bañ ko coordonner pour islam désintégré wu par elle-même manam ñom seen objectif ñom kon mu islam na yaqo bu mu yaqo ñom république bi day gëna fort ndax république bi bëggul l'islam le deuxième problème moy problème acteur religieux nek sénégal parce que sénégal nak vraiment nak pas maget sénégal yi dëkk bi nga xamné fi dafa am ay yalla yu bari ñi yent lañ wax ñom ay yalla nga fi yalla yalla yeen ay nit jël leen def dañ fi yalla ci biir réew mi dox leen place yalla ba paré ku taxaw sax leen ki du yalla ñu lay da nga bañ da nga bañ da nga bañ suñu seug donc pour dire que li amna sénégal ay yent nga fi ci tarixa yi fi am fi ñi xamé ay yent lañ fi sénégal té kenn wax ci dara donc né ay yent lañu ay yent ñoo ñëwaat ñoo wéxoon ñoo ñu la tagi ñu fi sénégal pourtant ñepp ngi ci tok nopi japp sen ñambu fi ñi sénégal ku jël alcorane diko firi ñu ko nexé té jangugo waye da koy firi ñu ko nexé di ci wax lu ko neex ci diiné man fi on a même pas une autorité pour réguler l'islam.